réew mi bañ réew sunu nangu réew jógal taxaw réew mi bañ jógal taxaw ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi di suivre seen bi di LTS ñu dellu si waat ak jàngat bu ndaw ci li nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañu bëgg fàttali rek ci lu tuuti ne parrainage bu nañ ci focus bu baax d'accord dëgg la mais bu ñu fàtt ne Bassirou Diomaye Faye du plan B loolu ñu ngi ci commencé di def benn propagande boo xamante ni bëgg jaxase sénégalais yi Bassirou Diomaye Faye du plan B Ousmane Sonko candidat la Bassirou Diomaye Faye candidat la El Malick Ndiaye candidat la Pastef dafa bari ay candidat plan B amagu fi ndax Ousmane Sonko candidat la incha allahu rabbi te candidat Ousmane Sonko bés bu demee ba officiel ñoom ñëpp seen candidat dootul valable mais buñ maanaam dafa am ñuy def benn genre désinformation boo xam ne naan plan B wu Ousmane Sonko mel ni kon Ousmane Sonko léegi nekkatul candidat plan B moom foo ko dégg rek xamal ne plan A échoué ne maanaam nekkatul candidat loolu nag na ci patriote yi bàyyi xel bu baax a baax te focus te xam ne plan B amul Pastef Bassirou Diomaye Faye du plan B Bassirou Diomaye Faye dafa candidat la ni ko Guy Marius Sagna nekkee Abbas ak El Malick ak Biram noonu la demee quoi mais pas ñu bëgg ñu gëmloo benn mbir boo xamante ne nekkul plan B yéen a ngi dégg à tout moment ci télé yi et cetera plan B Pastef non Bassirou Diomaye Faye du plan B candidat la Ousmane Sonko candidat la ñoom ñëpp candidat lañu dossier Ousmane Sonko bi nekk en cours te ñu bañ parrainage population bi raw ñu moo tax mais Bassirou Diomaye Faye du plan B wu Pastef loolu nag na ci patriote yi gën a yeew gën ci bàyyi xel te focus patriote yi ñoom bu leen kenn désinformé bu leen kenn wax lu amul bu leen kenn gëm loolu nga xamante ne bokkul ak li ñu gëm nañu focus ci li ñu bëgg focus ci 2024 parrainé respecté ko denc suñuy carte élection yi ñëw ñu voteel président Ousmane Sonko jëlee fi Macky Sall ak nguuram ndaxte lu yàqu Sénégal rek nguuru Macky Sall gi moo ko yàq lépp lu nga xamante si ni yàqu na Sénégal ci nguuru président Macky Sall la yàqu nañu focus xam li ñu bëgg Bassirou Diomaye Faye du plan B Bassirou Diomaye Faye candidat la focus leen ci parrainage yàlla dinañu may ndam incha allahu rabbi ñu fal président Ousmane Sonko ci ni mu gën a gaawe ci ni mu gën a neexe ci ni mu gën a jëkkee incha allahu rabbi 2024 président Ousmane Sonko incha allahu rabbi nañu focus te bañ a topp waxu picc yi nga xam ne daanaka mooy loolu quoi ndax ñoom dañu jàppoon ne président Ousmane Sonko Pastef ay booya fa daje ñoom amuñu benn expérience affaire yooyu alors que dañoo juum Ousmane Sonko boroom xel la ku muus la ku am ay conseil nañu focus ci li ñu gëm focus ci parrainage jëli suñu ay carte d'identité téye respecté ko denc ko bu baax 2024 taux de participation bi élevé bu baax a baax ñu gagné élection yi ci ni mu gën a gaawee ci ni mu gën a rafetee patriote yi focus leen ko. réew mi bañ réew sunu nangu réew jógal